asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Layene SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel le journaliste Pape Alé Niang moom Pape Alé nag ginnaaw bi nga xamante ni rek dal nañ koy arrêté ci fan yi ñu génn daal di koy déféré jox ko mandat de dépôt moom Pape Alé mu daal di nekk foofee ci prison bu Sébikotane mu mel ni rek ñii di patriotes yi dañoo daal di takku rek ngir taxawu ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang ñoom nag ñu ngi ko jaarale ci benn cagnotte bu 10 millions de francs CFA boo xamante dañ ko lancé pour permettre kii di Pape Alé Niang mu mën a subvenir aux besoins de sa famille le temps que muy nekk foofee ca prison ba ñoom nag patriotes yi dañoo jël élan boobu rek ngir montrer la solidarité à Pape Alé Niang ndax jàpp nañ ni li muy dund moom Pape Alé fi mu ne nii injustice la dañ ko koo tekk parce que tout simplement li nga xamante ni moom lay wax arrangé wul régime bi donc du coup il fallait le museler ba pare jaay ko doole. ñoom patriotes yi nag looloo waral nag ñu daal di lancé boobu les cagnottes. cagnotte bi nag fi mu ne nii daal dinay atteindre li nga xamante ni mooy la somme de 5 millions de francs CFA en 5 heures de temps kon mu mel ni rek cagnotte boobu daal dinay jël un bon élan bientôt rek mu daal di atteindre li nga xamante ni moo di objectif am te mooy 10 millions yi nga xamante ne prévoir nañ ko pour Pape Alé Niang. ba tey ci lu ñeel arrestation Pape Alé Niang mu mel ni rek beneen naataangoom di Charles Faye moom daal moo bind benn article boo xamante ni article de soutien la moom nag li mu gis mooy Pape Alé Niang daal dañ ko bëgg a jaay doole waaye it noppiloo ko ci révélation yi nga xamante ni moom lay def waaye moom Charles Faye rek muy fàttali ñi nga xamante ne ñooy régime bi bu ñu xooloon exemple Panama Papers duñu arrêté kii di Pape Alé Niang ndax loolee dafa nekk benn avènement bu yees ci li nga xamante ni mooy wàllum journalisme waaye it ci gëstu ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci investigation daal ciy teg ne rek kii ni Pape Alé Niang képp koo xam ne soutenir ko te nga nekk journaliste c'est parce que da ngaa nekk traître waaye rek liñ koy jiiñ naan dafa bokk Pastef bu fekkee ni Pape Alé Niang li muy def te nga xam ne mooy liggéeyam te di génne li nga xamante ni mooy dëgg gi bu fekkee ni loolu lañ jàpp ni mooy bokk Pastef kon ñoom ñëpp kon dañuy nekk ay membre Pastef kon Charles Faye moom loolu la xam ne ci article boobee waaye daal di dénoncer li nga xamante ni da ko jàppee tentative de musulman ngir rek xoxotal ay nit tere leen ñu wax li nga xamante ni moo xew ci réew mi. ci leneen li ñuy àddu rek mi ngi ñeel ay affrontement yoo xamante ni xew na foofee ca siège bu APR ba nekk ca Pikine tey ci samedi bii nag ñoom militant APR dañ doon def li ñuy woowee vente de carte de membre maanaam tàmbaliwaat di jaay seen ay carte de membre ngir gën a massifier seen parti politique. gannaaw ga rek la am ay affrontement yu doy waar ci entre ñi nga xamante ni ñooy membre APR mu mel ni rek dafa am ñaari groupe yoo xamante ni ànduñu wala boog déggoowuñu ci li nga xamante ni moom la ñu waroon def gannaaw ga nag mu daal di jur li nga xamante ni mooy ay xeex foofee ci diggante groupe de jeunes yi waaye it amoon na ay jigéen yoo xamante ne nga woon ci biir ñoom ñu blessé leen ci mu mel ni rek après loolu am na ay plainte yoo xamante ni dal nañ koy déposer de part et d'autre avec des certificats médicaux lu ci mënti am rek dinañ leen indilaat xibaar bi ci lu gën a leer bu ko defee ngeen am tous les détails concernant cette information